al wasila moo jara am kon am na ay conditions yoo xamante ni moom le guide spirituel doit remplir et j'espère que ces conditions là sont deux benn muy dafa war a àgg ci yàlla njëkk d'abord ba pare mën la àggale parce que tey ku àggul est-ce que mën na la àggale ku xamul est-ce que mën na la xamal ku yëgul est-ce que mën na la yëgal loolooy conditions yi c'est pas parce que moom Njaay la sant wala Jaañ la sant wala Géy la sant du yooyu du ay soit c'est ay sant ak yooyu Sëñ Touba il a dit nit lu muy gënee moroom nitam du soit la xeet wala askan wala sant wala judd mais bi diini wal xel mi mu ngi ci xam-xam bu tegee ci diine mais Serigne Touba ñaata cheikh la cheikhal donc on dit 6166 cheikh am na ñoo xamante ne Njaay lañ sant ñii Silla ñii Fall ba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi def léegi tey ci ñun Cheikh Moussa Cissé Cissé la sant mais santul Mbàkke wala Fall te pourtant yor na leeru laa ilaha illallah ba mun ñu si àggale ñun ñi tey ñu mën a toog fii tey fas yi ne ko wasaare ci àdduna ba jaam ñëpp mën koo dégg mën see jëriñu kon sëriñ liñ koy toppee d'abord du si wàllu melokaan du si wàllu xeet du si wàllu sant je peux emprunter même les dires d'El Hadj Malick dans Amal Masaya maam El Hadj Malick wax na ko yasxil muridina min kaas wusooli yow mi na ma àgg ci yàlla naanal kaas bi lay àggale ilaa xaadim radina allazina xatkaanawu max waaw bul xool kooku si melokaanam bu xool na ndax soit nii la mel wala nii la sant mais na nekk ki nga xamante ni àgg na te mën la àggale ci yàlla d'abord ki àgg ci yàlla mais pour nga àgg ci yàlla d'abord il faut nga am xam-xamu xam yàlla yonent bi wax ngeen ko si xadis yonent bi xanaa waxoon ne al ulama warasatu anbiya ulama kan la ulama du mala du garab du asamaan du suuf ulama nit la bu yor tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ il a ce corps physique comme nous-mêmes ñu ko ñun ñii tey koy sàkku yonent bi ne al ulama warasatu anbiya les savants sont les héritiers des prophètes les savants ce sont les guides spirituels mais c'est quoi un guide c'est quelqu'un qui guide votre personne pour faire le tout pour qu'il puisse accéder vers l'enceinte céleste de Dieu mais nekkul ne sa jëmm ji lay guider non parce que sinon le cadavre on l'aurait pu guider mais est-ce qu'on guide le cadavre un corps qui sans vie est-ce qu'on peut le guider on guide une personne kon loolu tax ñu ne guide spirituel que cette personne est relative à la spiritualité personne boobu mooy acquérir la nga ñuy wax spiritualité muy xam-xam bu nëbb parce que tey ñi ñu toog fi tey mën nañ ne diw kat moom chemise bi la sol diw chemise bi la sol wala tubéy bi la sol mais gis nañ chemise bi tubéy bi mais sax xam-xam ba sa leer ga nekk ci biir est-ce que ñu ngi gis mais kon il faut nga wax ko jaam ñoom ñu mun ko xam kon je pense que pour ne pas aller plus loin pour rester pour ne pas faire d'autres sujets je vais limiter ça comme réponse à ma question le guide c'est ça mooy ki nga xamante ni àgg na ci yàlla am na xam-xamu xam yàlla yow taalibe bi nga ñëw jox ko sa bopp mu yóbbu la ci yàlla looloo tax Serigne Touba tamit ñëw emboîter le pas au prophète en disant que dans Masaalikul Jinaan li anamal xadima cheikha mursida fa sayxuxu seytaanu xaysu xasada yow taalibe bi Serigne boo fa topp ren ba déwén donc Serigne Touba jox na la ab jox na la durée pour yow nga bañ a topp Serigne bi durant ay 15 ans 10 ans te xamul la yàlla jox la yàlla Serigne boobu Serigne te yoruñu li nga xam ne loolu la alxuraan wala xadis tegtalee ne noonu la ñu war a yore pour ñu topp leen ndax moom dàq na ne du julli bi ngay ànd ak moom dàq na ne du woor bi ngay ànd ak moom dàq na ne du aji màkka bi du dara loo xam ne moom nga koy toppee lu dul da ngay ñëw mu jox la kalimatu laa ilaaha illallah
waaw kon ki nga xam ne moom boo ñëwaatee ci moom mu ajoo ci këru diine kon moo xam ñu def ko xalif wala cheikh te moom ci loolu rek la woo mbooloo ndax kooku am na lu ko alxuraan daane jame wala déet wala yow am nga jamam ci xadis wala la. waaw loolu de lu neex a leeral la ndax comme ni ko Cheikh Moussa waxee rek sëñ Moustapha Gueye bi mu ko waxee ne ko sam ay at fu mu toll ndax doo bind téere mu ne ko man leeral téere Serigne Touba yi rek doy na ma kon yaakaar naa ni Serigne Touba li mu bind yëpp maanaam du pour durus ko rek jàll waaye nag pour wattu ko la xam lu nekk ci biir ñu leeral ko waaye Cheikh Moussa dafa waxoon ne man téere yu may bind dañuy dox di wax kon taalibe Cheikh Moussa mooy taxaw di wax nga dégg ci moom mu haay bu nga dégg ci moom jawartu dégg ci moom naxtu loolu Cheikh Moussa rek la ko yàlla may te li nga wax lu naqaree lu neex a leeral la waaye rek lu naqaree wax la ci jamono ndax naxe yi dafa bari te Cheikh Moussa waxoon ne waxuma ne naxe yi dina jeex waaye jamono dina ñëw képp koo xam ne ni dañ lay nax di nga xam ne dañ lay nax te alxuraan dafa wax ne nit ki lu muy gënee nit mooy ci jikko kon yaakaar naa ne nit ki booy dem di jébbalu ci moom dafa am loo xam ne nii moom nga réeree ñëw ci moom sàkk ko pour nga xam ko te loolu noonu ki nga xam ne nii Serigne Touba moo ko defar muy sëñ Mbay Jaxate daf ci indi ay olofal yu leer sëñ Mbay Jaxate dafa ne xamal ne yàllaa mat a jëm ku jëm ci moom moo mat a jëm jëmal ci yàlla baa nga jëm ci ku la biir ne ca la jëm kon koo xam ne nii jëmul ci yàlla jarta topp te kooku noonu Serigne Touba moo ko defar ndax mën nga ko baamtuwaat. dafa ne xamal ne yàllaa mat a jëm ku jëm ci moom moo mat a jëm jëmal ci yàlla baa nga jëm ci ku la biir ne ca la jëm. yow ban déggin nga ca. mooy koo xam ne nii jëmul ci yàlla jarta topp ndax moom xamul fu mu jëm te xamul fu mu jëmale mbooloo mi te loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon mu ne jamono ñi ñëw lu ne dina nuyu yoonu sëñ Bamba bi te mbat ma yi ñooñu koy teg mu ne mbat ma mooy koo xam ne nii jàngul tarbiyewul mbooloom baayam dee mu doon mbooloom baayam mu ne xamul fu mu jëm te xamul fu mu jëmale mbooloo mi te loolu noonu akasa moo am tey kon li nga xam ne nii moom la waa kër Cheikh Moussa di wax loolu noonu répétition la waaye nag gis nga ko góor yàlla yi waxoon nañ ko démb te dolli na wax ay kàddu yu gën a yéeme yooyu noonu mu ne ku yàlla dénk mbooloo mu doy ñu lay gontal ak a xëy loo leen digal kenn du ko moy war ngaa jubal te bañ a moy te war nga leen a gindi ñoom teg leen ci yoonu siraatal mustaxim fexe ba ñu jaamu xaddim bu wér a wér te woye woye baa lu ko may yow ma xiyaam daañu la war ni jéggi mbaam poñe la ne la àqi jaam li nga yoroon joxe ko tey ngay daw doo mën a daw xamuñu ci yow lu mooy taxaw ngir mën a muñ gi gàcce gu rëy te loolu noonu Serigne Touba defar moo ko wax kon nit ki boo ko xamalut yàlla bésub yombal xiyaam daf lay poñe loolu noonu amul sikki sàkk te alxuraan loolu la ñu wax nee na bésub yombal xiyaam dañuy dawante kon sëriñ bi du daw ay doomam ba pare di la fat loolu xel nangu ko yawma laa yanfaxu maalun wala banoona illaa man xatallaa bi qalbi salim loolu yàllaa ko wax yàlla nee na bu ñu ëppee bëfte ba amatul askan kon Mbàkke si ak ay dara fii la yem àggut ci yàlla kon li nga xam ne nii moo lay jëriñ sa diggante ak sa borom loolu noonu say jëf la kon defe naa tontu boobu noonu olofal yi ma indi ak saa lu